waaw nu ma ko déggee maanaam gis nga man instant ay waxu Siteu ak Balla Gaye taluma loolu de moo fi kenn publicité wu ma tos sama yoon nekku si parce que lii nii ma am rek lu ma ñor la xam nga yow instant da ngaa yaakaar ne lii nii lu sérieux lijjantiwu ma ay combat Siteu ak yooyu sama yoon nekku ci lijjantiwu ma leen sama yoon nekku ci ci kiri caacoo loolooy làmb sama yoon nekkul ci combat bi combat yu neexul yooyu neexul sama yoon nekku ci guddi yi ku nekk na nga lijjanti sa bopp non il faut que ma mer waaye yow xoolal kii di fi wax ay waxu comme ma fi waxu Aziz ak kii yow ñaari mbëri nga ma tuddal ma ne ñoom ñoo ci combat ko nga def buñ ko tuddee tamit nañ dem xooli ñu leen ko publicité sama yoon nekkul ci combat gis nga man sëriñ man am na yoo xam nekkuma ci de combat bu tëgg man kenn du ma sakkatoo mais man pour di lamb man ku ma tëggul tamit da ngay dem xooli keneen bu Siteu promoteur yi ñaata promoteur ñoo fi nekk da nga yaakaar damaa nekk fii naan benn promoteur la promoteur yi bëri nañ fi ñu baax ñoo fi nekk Gaston production mu ngi fi di tëgg ay lamb yu neex jàmbaar heure bu tëggee ñu tëj stade waaw yooyu noonu yëpp ay Fallou Ndiaye ngi nii promoteur numéro 1 tey jii nii promoteur bu fi ñemee bay tëgg ba ay boo yu am ful si Fallou Ndiaye nga ko gisee Fallou Ndiaye moo feeñal boo yëpp ñoo ñëpp ay promoteur lañ xam nga kon Bou Siteu man am na yoo xam nekkatuma ci mais sa turandoo la ku bëgg ñu liggéey ku bëgg sàkk ko Bou Siteu ku bëgg sàkkatoo Bou Siteu nga waaye nga puus na la waaye yow maa nekkatu ci yooyu yow ah mais mu ngi ci forme bu doy waar parce que day liggéey ñoom ñëpp dañuy liggéey may liggéey parce que ñoo bokk aar bi nga ne waaye déggul lu ma la wax man instant yi affaire bi ñu ma takkal nii looloo moom fi non du cadre génnee de mais gis nga am na leen loo xam te ni affaire woo ko kan c'est fan ci affaire bi ñu la taxal nii quoi comme mooy seen président. waaw mooy comme lu ma la wax rek lépp affaire sàqatoo la. gis nga gars yi nañuy bàyyi di ubbi benn affaire di sàqatoo maay président diw te yow buñ tuddee benn xale ci làmb nga ne yow yaay président ancien jeune leader yi te yow génnoo sax. défendre ko. défendre Bou Siteu. mais kooku xale la lan lay 115 millions bu ma ko yoroon dinaa toog fii kon heure bii nii kon heure bii leneen la ñuy wax. gis nga patriote yi sax ñoo la gën a xam ne lii ñuy waxal Bou Siteu dañuy sos ndax xam nañ ni ma mel ci jeunesse bi xam nañ ni ma mel ci ba pare projet bi dama si daj lu doy waar. dama sonn si projet bi. mais lii bu amee da ngay woo sa président waxtaan ak moom. Gris Bordeaux aw ma lenn lu ma koy wax. awma lenn lu ma koy wax lu dul ñaanal ko jàmm yàlla defal ko jàmm li nga xam te ni moom la géré yàlla na ko yàlla xam nga bàyyi mu eggali li nga xam te ni moom mooy loolu. waaw affaire yi leen la rek. waxtaanal ci Gris Thiathio moom am na si ay connaissance. non noonu la demee nag ci Gris Thiathio nag maa ngi xaar promoteurs yi nañ ñëw ma may ko sax ndax tapet la. waaw tapet bu mag la. tapetu Grand Dakar. lu tax ngeen tapet maanaam Grand Dakar boo fa duggee di wër tapet mooy ci Gris Thiathio. yaa ngi défier si Gris Thiathio de. te luy défier booy boobu man ma am 9 victoire ci làmb dugg nekkaat ci beneen sport king boxing. am ko 2 victoire. ci Gris Thiathio tapet la. ci Gris Thiathio bu ñu doon bëri dama koy du ma bëree ak moom dama koy duma ba mu daw génn stade bi. mais nag Khalil. xam nga problème am na 115 millions yi lekk na. waaw te gis naa ku ma message léegi ni mu paree moom beneen bi ñu yóbbu leen MMA. fay que 200 millions. moom beneen maanaam mën a fay 115 millions yi. si des nag mu téye ko moom si bopp. Blindé wala Petit Lo rek. Blindé la gars wallaahi mais gis nga man du ma ragal man du ma ragal Blindé il faut que mu xaar na ma xaar. mu bañ a yàqamti. jarul yàqamti mais moom mu ngi ci xam nga ne Blindé maa ko njëkk a dugg si MMA. maa njëkk a dugg Blindé si MMA kon gande. yàgg dinañ daje yàgg dinañ daje ci MMA bi man yàqamtiwuma kenn. non Serigne barki Sëñ Tuubaa nekk ma fii di yàqamti kenn biir géejawaay. géejawaay léegi la nii rek man maanaam fuul bi may dégager biir géejawaay amul benn mbër bu koy dégager fii. non non bu mënoo yore ñuy 120. fuul bi may dégager man du ma mbëru koñ. man gaynde laa man jàmbaar laa.
man tey la neex nii rek mais géejawaay man li ma fiy dégager si ful amul benn booy bu koy dégager si ful tey la neex sax yenn daw ko poloto yi di daw ci yenn booy mbër yi rek mais man Bou Siteu li ma fiy génnee ci ful amul kenn ku koy génnee ci ful boo jëloon benn rek mu neex waaw sa niveau lamb moom la ko wàcce xam nga man du ma mbëru koñ man maay mbëru jeunesse bi non dafa nang xalil Poudloo tapet la gis ay Poudloo yi nii est-ce que xam nga ni ñooñu dañoo am baayu mbër moo tax mooy loolu maanaam dañoo am ay papa yu mbër yoo xam ne ñoo leen di tëbal fan yii rek maa ngi dégg Tafa Gueye fils de tigre xawma tapet la du tus ñëwagul yow it bu ñëwagul bu ñëwee fii ma duma la duma yu metti sa papa xam na koy Bou Siteu bu baax mais gis non am na leen loo xam ne nii xoolal dafa war a denc ci làmb mais ay affaire doomu Tafa Gueye de may gis ay yenn chroniqueurs yi di ko di monter photo amul droit bëre naan booy baa ngi ñëw booy bi nii ci fils de tigre tapet nga mais ñooñu seen niveau la ñu bëgg a wàcc boo kiiwee nga dem laaj ma sa papa Tafa Gueye de dama laaj baayam sa laaj ma sa baay Tafa Gueye de non am na leen loo xam ne gis nga yenn chroniqueurs yi xanaa xam nga yenn chroniqueurs ñoom ñoo gën a yàq làmb mais xoolal Bou Siteu lu mu def ci làmb doomu Tafa Gueye de boo xam ne xamul tus ci làmb gere ko la def de gere ko la def di benn affaire naan ni di box yoo xam ne yow sa garde tapet ngay teg kooku gere ko la def xam nga kii ne dafa bëgg a rey boo man ma jaar ci king boxing ngeen may wax doomu Tafa Gueye de doo tus booy tapet nga te boo ñëwee fii naa la duma yu metti kii mënul yor ñi 115 millions sa baay la may laaj mënul affaire yi am nga ay link de gis nga lamb ji ay affaire kii mooy doomu mbër loolu dafay jeex ban baayam trabaxa wala baayam Tafa Gueye de laaj ma sa baay Tafa Gueye de dafa maanaam baayam dafa xam samay qualité déedéet yow kooku daan na trabaxa non baayam laa wax Tafa Gueye 1 ñu 2 nag ma laaj papam xam na man qualité yi nekk ci waaw 2 rek te booy xaw ma fils de tigre xaw ma fi ñëwee naa la duma yu metti nga xam ngeen kii ay doomu Tafa Gueye kii 115 millions yu mu yoral jaay yi dafa dee benn yoon bëgg bàyyi 115 millions mais Serigne 115 millions yëpp beneen ne mën na ko jox mu yomb déggu lu ma la wax man am na yoo xam sax du ma si débat non du ma si débat loo xam ne amul 115 millions mais gis nga 115 millions boo demee bay takkal Bou Siteu di toog si période di tudd turu Bou Siteu affaire de diffamation la affaire toléré Ousmane Sonko wax na ko de gars yi damay toléré léegi damay diffamation xale yi de yow la ñuy topp waaw gis nga jeunesse bi ñu Bou Siteu lañ bëgg mais gars yi bàyyi leen soxor jeunesse bi man lañ bëgg jeunesse bi Bou Siteu lañ bëgg du ma mos a dugg nungu sin waaye yow mais Serigne am na looy négocier te da nga ko war a laaj parce que moom niveau am egg na ba MMA ñu gis victoire yi mu génnee Tapha Tine daan na sa diggante combat Tapha Tine MMA wax nga dëgg non Tapha Tine moom mais nag yow ba ma demee Abidjan maag Tapha Tine ñoo bokkoon benn appartement muy préparé Balla Gaye 2 maanaam dañoo toog waxtaan ci ay yeneen lien kon lamb am nga ci xarit dañoo waxtaan ci yeneen lien yoo xam te ni bokku lien yu lamb man kooku suma waay la non du cadre tapet parce que Bou Siteu man jeunesse bi dañ ma yaakaar waaw kon su ma gisee ku may dugal ci loo xam te ne nii damay sànq lu Bou Siteu dan la Tafa Gueye dañoo dégg maa Tafa Gueye dañoo waxtaan si yeneen i lien biir Abidjan macha allah maanaam bu ngeen bëre daal Malick Niang ngi fi macha allah non Malick Niang dégg naa dañ ko opéré sax dañ ko ñaanal yàlla defal ko mu wér sunu bi lañ opéré gis Ndiago Ada Fass moom mooy indi liis ñu wax lool waaye doo ko bàyyi yow nga naan ko lii man ñooñu may xaar ñu bëre may xaar ñooñu bëre ma ñëw samp suma ndënd yéen seen ngeen xamatoo leen sama qualité maanaam yéegi xamatoo leen qualité Bou Siteu fàtte ngeen Bou Siteu man 2016 laa dugg ci làmb am naa 9 victoire ci làmb bu tudd defee di sama émission booy non yow booy dama koo quoi non affaire koo ngay def non bu mais boo nee am nga defet neen am nga ay ñaar ñett yooyu mais bul bul souligner non bul souligner non bul wax loolu 9 victoire laa am ci lamb man ma am 4 defet nga waaye bàyyi ma waaye ñooy ku leen xam ci lamb man dama teel a marqué suma empreinte yi macha allah bu kontaan nañu si yow. Dame Junior ak Laurent Ndiago loo ci wax d'accord kan Dame Junior ak Laurent Ndiago d'accord nga ko waaye déggul lu ma la wax man yow lu la revanche yaakaar man Laurent man soxla war naa revanche boobu
ndax Bou Siteu dama war a defaat retour ci biir làmb man damaa am mbooloo man li may mobiliser amul booy bu koy mobiliser biir géej da waaye loolu dafa téye dóor ko si MMA ba ñu waaw ay dama bàyyi yow Laurent Ndiago ñaari combat yu bëree mu ko duma yu métti génnee ko lamb ji léegi Laurent biir bi la lay teg daa am biir te léegi dafa am biir te man ku am biir laa gën a mën a bëreel cugeel sax waaw ci kiri caacoo daal gaan instant yi promoteur yi laay toog di moo door ci kiri caacoo daan ko yow ngay laaj ci kiri ba pare bëgg jël kontaan naa si yow bu kontaan nañ si yow waaw kontaan naa si yow di nuyu Baye Fall Saloum sama mara bi di ko sant bu baax a baax ah waaw borom Thiès di ko nuyu bu baax a baax di ko sant di sant kilifa yi may ñaanal di nuyu ku si mel ni Youssou Mbaye transporteur Youssou Mbaye maa ngi koy sant di nuyu Ñas Teranga maa ngi koy sant borom fas yi xam nga waaw di nuyu kilifa yi ñaanal Bou Siteu di nuyu diaspora bi ku si mel ni sama boy sone ku si mel ni Fallou fan yi la ma yónnee ay protéines yu bëri Fallou mu ngi ba Amérique di ko nuyu bu baax koo xam ne Baye Fall la waa nekk doomu Géejawaay waaw di nuyu gars yi nekk si diaspora bi ñëpp képp ku nekk si Amérique bi rek maa lay nuyu di jaale tamit benn dëj bu moo jógee nii Kër Mbaye Fall waaw ku si mel ni ndeysaan Cheikh Lo maa ngi koy jaale Modou Lo bu baax a baax Cheikh Lo koo xam ne ni jantal bërëde la fa laa jógee nii Kër Mbaye Fall si dëj bi di ko ñaanal xam nga waaw di ko jaale waa Kër Mbaye Fall bi ñëpp di ko jaale waa Géejawaay bi koo xam ne xam nga waaw nit ku baax la woon ndeysaan doon jaay ay moto doon sambale ay engin waaw nekkoon mécanicien engin di ko jaale àdduna daal di ko jaale Modou Lo bu baax a baax nekkoon koo xam ne du suñu waay la woon waaw Kër Mbaye Fall laa jógee si dëj bi di nuyu àdduna xam nga waaw di nuyu daal ñëpp daal maa ngi sant ñëpp di nuyu diaspora bi di nuyu ku si mel ne ñoom maa Souley maa lay bégee bu baax a baax di sant tamit ñi nga xam te ne xam nga ñu ngi si diaspora bi kaaw bi ku si mel ni ñoom benn borom Tëngéej waaw doomu nday maa Souley la xam nga mafia ñoom maa Souley bi waa gàlle bi ñëpp Amérique bi maa leen nuyu bu baax a baax di sant àdduna di man ñi ma bëgg rek a ma sonal waaw man ñi ma bëgg rek a ma sonal waaw mais maa ngi sant àdduna di sant ñëpp waaw su ma fi toogee di lim daal du ma fi jógee quoi di sant Ifa Ka promoteur maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm bu baax a baax di nuyu diaspora beeg ñëpp jërëjëf macha allah